As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm ci la bokk. kon foofu yi ci Mbàkke Bawol nag fi la sëriñ bi ganee àdduna kon sëriñ bi mi ngi ganee àdduna ca Mbàkke Bawol ci atum 1222 am ñu ni 1222 noonu bàyyam demee woon doon boroom xam-xam bu dégg fiq doon ko rafetum xel jullit yépp gërëmloo ko mu doon jiit buuri àdduna yit sopp ko ngir xam-xamam bu leer ak sàmmoonteem ak dëgguk waxam ak ateem bu jub noonu la way juram wu jigéen maam jaaratullahi soxna Mariam Buso doonoon moom itam jëmm ju baax ju fegu di ku am diine doon ku bari ay julli ak i woor ak i sarxe doonoon ku wommatu ci dogalu boromam doonoon ku taxaw ci war-wari diineem ci digganteem ak boromam ak war ya ko war digganteem ak borom këram boobu ñu ko booleel muy Mamour Anta Sali mu doon ku daan yar ak njabootam moom maam jaara ci diine ak ngor di leen yar ci ak laab bari na lu mu leen daan nettali xissay nit ñu baax ñi sëriñ bi ci ak ñawam ak bind bu set bi ko suñ borom bind daf daan déglu nettali yooyu suñ maam jaara di nettali di ko jàpp di ko jéem a jëfe te booba sax amagul ak ràññe sëriñ Basiru nee na am na ku ma doyloo ku ma nettali ni mas naa fekk ab jataayam benn bis moom maam jaara mi wax ni nit ñu baax ñi di dañoo baaxoo woon di taxaw guddi waaye nee na sëriñ bi mujj bi mu déggee baat boobu mu ne nit ñu baax ñi dañoo baaxoo woon di taxaw guddi bi mu ko déggee rek la tàmbali di def guddi gu jot mu jóg dem di taxaw ca ëtt ba te booba demagul daara waaye lépp ngir bëgg a tàmm jëfi nit ñu baax ñi loolu kon day mel ni sonne gu suñ borom sonne ay mbiram la ni Busayri tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaa'u muy miin na ak jaamu yàlla ci julleeg woor ak rendi waaye noonu la miine it wéetaay ca ba muy doon gone waaye naka noonu tànne ci yépp it noonu la leen suñu borom di baaxee bañ tàmm ak jaamu yàlla ci seenu ndaw mu doon ko melowoo bépp jikko boo xam ni dañ cey tàgg nit yàlla yi rek noonu la sëñ bi daan doxe mësta dégg dara lu ñuy tàgg nit yàlla yi te du dana dem di ko jéem te booba mi ngi ci diggante ñaari way juram ak i mbokkam ñenn ñee ko mag ñenn ñi moo leen mag sëriñ bi yàlla def na mësta tumuranke mësta won ay way juram gannaaw mësta nekk fenn ci fudul ci ron ñaari way juram yooyu fa la defe lépp kenn mësta xam ci moom dara it lu wute ki lu juyoo ki teggin kenn mësta xam ci moom mer wala ab xuloo wala dàggonte wala werante jamono bu ne day soxla wala koy amal njariñ mbaa muy wéet di jaamu yàlla
sëriñ Bachir nee na jigéen ju daan yor sëriñ bi nettali na ko ni ko lii di gaar gone yi dara mosu ko ci gaar muy ay jooy ak ay baji ak wadd lu mu mas a xiif loolu du am. wax na ni bi muy nàmp ba nim amee ak ràññee kenn mësu koo yor di romb béréb bu ñuy moye yàlla mbaa béréb bu ñuy dajaloo di fo te du dafa yëngutu daan yëngutu bu tar di baji yu tar ba da ngay tiit ci moom ba fokk nga dëpp jaar ci weneen yoon ba loolu dañoo mujj xam ko ci moom ba béréb bu ñuy foo mbaa béréb bu ñuy defee ay caaxaan mbaa béréb bu ñuy mooy yàlla kenn du ko boot mbaa nga yor ko jaar ak moom foofu loolu mujj nañu ko xam ci moom loolu mooy mbirum suñu borom tànnuk suñu borom la. naka noonu moom yi ko daan yor daana nettali ni ba mu feree am soow la tàmbalee woon a moytoo toog ci lalu soxna Jaara. jamono bu ne da daan sax rek ci peggu jullikaay bi ci néeg bi jullikaay bi ci biir néeg bi fa la daan sax ba mujjoon nañ sax di sikki sàkka ndax nit la ngir wóote googu mu wóoteeg li nga xam ba màgg tuuti ba mat a dem daara ñu dugal ko ci jàngukaay bi waaye ba mu dalee dañoo gis mu fonk njàng mi lool am ci itte lool du tàggu ëllu am benn yoon duñ ko gis muy werante ak xale yi ñu xam nag ni nag lii am na lu dox lu nekk ci am na lu nekk ci moom ndax boroomum xel ak ku dese it duñ xam lu leen di jar maanaam boroomum xel fañ koy xàmme ku dese mooy ka manquém xel ña ngi koy xoole ca la koy war a jariñ ak la koy war a lor ndax lu ci ëpp du leen xàmme biñ gisee nag moom lépp luy aw yiw mu farlu ca xamee nañ ci ni manqué wut am xel ñu gisit lépp luy ab safaan mu di ko moytu te ku manqué xel ku ne ñaar yi di leen ci yow doo xam la baax ci yow ak la lay lor ñu xamee ci ni moom mii dafa am lu nekk ci moom ndax gis nañ ni bu dee lu koy jariñ amu ca morom lépp luy nuru lu bon du ko jege fenn ñoo xam ne kon am na yeewute goo xam ni ak dof la waaye am na ndof goo xam ni it ak yeewute la am na gàtt xel goo xam ni it ak yeewute lay teg moo tax la ñu daan tiit ci moom lépp ñu mujj soppi ko ak rafet njort ak dëggal seen yaakaar ci moom sëriñ bi ba mu fereem soow lañu ko yóbbu ci maamam nijaay yi soxna jaara ju ñu daan wax tafsir Mbàkke Ndumbe nijaay yi soxna jaara ju ñu daan wax tafsir Mbàkke Ndumbe fa la ko bàyyam yóbbu boo maga ci Jolof sëriñ Bachir wax na ne sëriñ bi ci boppam moo ma nettali ni bi ma sama baay di yebal ca sama maam jooji booba ma nga njax wax na ni at mu fere rek lañ ko fa yóbbu booba bi mu feree la Maamor Anta Sali tuxoo Mbàkke Bawol dem njakkan nja mi ngi ci wetu Mbàkke noonu la ko yóbboo ci maamam tafsir Mbàkke Ndumbe moomu mu nekk fa ba mat a dal daal di tàmbalee jàng moom moo ko jëkk a tàmbalee jàngal sax di ko jàngal alxuraan ba lu bari ci moom la ko mokkale mu doog a faatu tafsir Mbàkke Ndumbe mi ngi doon jëmm ju baax ku bari xam-xam la woon doon ko am diine bokk na ci li ñu rafete njort ci moom sëriñ Bachir wax na ne bi mu demee ba bay faatu dafa fekkoon muy bind ab kaamil boo xam ni dafa tàmbalee ci xaaju kaw bi tàmbalee ci xaaju suuf bi ngir di bëgg saa bu demee ba benn paas bi noppi ba mu di ko wowal diir boobu mu war a toog muy bind ba ca des wax na ne bi muy faatu mi ngi tombeek mu toll ci xaaj bu njëkk bi mu ngi ci toll ci fi suñu borom di waxee ni wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun
xaaj ñaareel bi mu toll ci fi sunu borom bi waxee ni asxaabul jannati yawma idin xayrum mustaqarra wa ahsanu maqila. yal na yàlla dëggal gaat nga ci moom te yërëm ko yërmande ju yaatu. gannaaw bu maamam jooji muy tafsir Mbàkke Ndumbe faatoo la tuxu dem ci nijaayam sëriñ Buso bi Muhammadu Buso la tudd ñu gën koo xam ci sëriñ Buso bi mu doon imaam di boroom xam-xam loo doon ko boole ak sell akuk ñaw akuk njàmbaare ak kóolute ni waykat ba waxee ni jamaa shajaata wal xuduwa li rabbihi ma ahsana al mihraba fi l mihrabi. boole na ak njàmbaar ak toroxlul boroomam. ab mihrab ci mihrab nag dara dàqu ko. waaye noonu la saxee ci nijaayam jooju ba tey ba mbir yi soppi ko mooy mbir yi nam soppi ko mooy kilifa ga na wax Maba Jaxu dafa song buur yi xareek ñoom daal di joxe ndigal ci ni mbooleem sëriñ si nañ ko fekk Saalum. ginnaaw bu gañee buuri Jolof la jox ndigal jullit yépp ni nañ gàddaay fekk ko Saalum. bi mu joxe ndigal li la sàkku ci ñoom ni nañ xool ku ñu wóolu koo xam ni sart yépp dana daje ci moom mu mën a yor mbirum nit ñi di ko segg ka defaraat. léegi ngir mu def ko muy mufti bi doon seen kilifa bañ ne cal moom moo leen xelal ni leen sëriñ Buso bi doy na ma ndax bu fekkee d'accord ngeen ci ma def ko seen baat dëppoo ci ñu def ko sëriñ Buso bi moom mu yóbbaale ko. comme ko yóbbaale mboolem ñu mën a àndal ñu dem Saalum. jamono boobu Maba di togg nit ñi ne nañ ko fekk Saalum booba sëriñ Maam Mor Anta Sali ma nga ca njax ànd ak nekk ak nijaayam du bokk ak way juram ndey ak baay ku ñuy wax Ahmadu Binte Kan moo ko Soxna Anta Sali ñu bokk ndey ak baay. noonu la leen Maba toggee ni moom itam ñoom itam nañ waaj laxas te tuxu Saalum. ñu ko fekk Saalum ñoom ñëpp mu diisoon lool ci ñoom booba ndax nit diine yi fii ci Sénégal tàmmuñ beñ ju bari dañoo tàmm ab noflaay ba taxam loolu metti woon na ci ñoom lool. waaye teewul rek Maba moom gis na ne moo nekk ci dëgg ngir la mu doon tiit mooy caddo yi dalaat ci kaw sëriñ si ngir mere buñ ko mere ngir gañe gi mu leen gañe mën nañoo jéem a fayu ci sëriñ si te booba it loolu mën naa nekk nag. waaye sëriñ Basiru wax ni Maba di def képp ku gàntal it day jël sa njaboot jël say doom bàyyi dafa yow képp. loolu bokk na ci li ko nit ñi critiqué waaye mu ni man mën na maa wax ni mënees na koo jéggal ci lu bari lum njuumte yu bari yum def ci wàllu politique ak ñàkk gum ñàkk tey ak ñàkk gum ñàkk diisoo ngir dafa xéroon rek ci taxawal diine islaam ak ñoŋal diine ak ñoŋal nit diine yi. ndax li ñuy xamal xër gi mooy lu ëpp buñ ko masaan jàjj dana jàjj buñ ko masaan jàjj ci mbirum diine ko diine nangam diine nanguwut nangam lu ci ëpp dana deltu gannaaw. te it mel na ni doonutoon boroom xam-xam te it wàllu politique yi xamu ko moo tax yàlla mën na koo jéggal ay njuumteem yal na yàlla fay ko aw yiw. Maam Balla nag jamono bi Maba di dajale mbooloo mi di leen jëme Saalum booba ñu ngi màggat ngi am juróom-ñeent fukki at ak nangam mu jaar ngay bëgg koo yóbbu waaye mu gàntal ngir mag gi. booba fekk na bi mu koy bëgg a jëlit fekk na mu jël Maam Mor Anta Sali moom
boo muñ ko jël romb ngay nag bëgg a yóbbu Mame Balla gàntal ngir mag gi mu jéggal ko. nii lii mooy sababu ñu sax ca Saalum. ci biir situation yooyu nag ci la sëriñ bi dellusee nag ci loxoy Maam Mor Anta Sali bi sëriñ Bousso bi ànd ak moom ba ñëw Saalum boobu la delloo ci loxoy Maam Mor Anta Sali jàngi ci moom xam-xam. ñu am fa ay at ànd ak Maba jamono boobu mu gañe Kajoor ndax suñ boroom lay gañe Kajoor mooy suñ boroom moo ko dimbaleel boppam ba xëcc buuru Kajoor mu ñëw jébbalu ci moom. la sabab buuru Kajoor di Lat Joor ñëw jébbalu ci Maba it mooy Maajooja Faal dafa dem ba dafa xëccoo ak Lat Joor Kajoor ba not ko ca. Maajooja ci ñi seen famille jëkk doon buuri Kajoor ci la bokk. Lat Joor it moom lañ gënoon a jàppale ndax moom itam ay mbokkam yilif nañu Kajoor lu jege téeméeri at ak ñeent fukk tàmbulee ci Lat Sukaabe ma ci jëkk ka ca mujj di Sàmba Lawbe nag moom la tubaab yi faloon def ko buuru Kajoor ay jamono waaye ginnaaw bi mujj rey ko bi ak juyoo amee seen diggante ñoo ko mujj rey. Maajooja yi dafa jàpp ni moo gën a yaay ngir moom la ay mbokkam jëkkoon a yilif Kajoor jëkk ñii di yilif xëccoo boobu rek. Lat Joor nag bi muy xëccoo ak Maajooja mbooloo mu bari dañoo jóg ànd ak moom ngir ay mbokkam rek fi nekk ba tax na mu dàq Maajooja ay yoon ba Maajooja dafa mujj dem ci tubaab yi sàkku ci ñoom dimbal. boobu tubaab yi ñu ngi fi biñ ñëwee dañu nekkoon ci liñ nekk rek ba ci dañ daan fab galag sax di ko jox buur yi. damaa ragal ne galag googu tubaab yi daan joxe te di ko yokk di ko gën a dolli moo dem ba mujj buur yi tàmbulee xëccoo ngóor gi ngir dañ ciy gis intérêt ndax tubaab yi bi ñuy doog ñëw dañ daan joxe galag dañ daan fay. waaye seen yoon nekkul woon ci nguur gi bi Maajooja demee ci ñoom sàkku ci ñoom ñu jàppale ko ci Lat Joor nag bañ ñëwee lañ dàq Lat Joor dàq ko mu daw dem Saalum ba mu demee ba dugg suufu Saalum ci la Maba ba yabale ay ndaw ñu xamal ko ne ko du la mën a recevoir ci lu dul nga tuub. bañ xamee ne menn pexe amul la Lat Joor nangoo jébbalu ci loxoy Maba. am na ñuy wax Lat Joor dafa waxtaan ak kàngam yi lu ci pexe ñu ne ko tuubal rek boo fi jógee xam nooy def waaye suñ borom def na loolu taw fi xam la ndax tuub ga rafet mu doxal diineem sax ca diine ja yàlla delloo ko nguurub maamam yooyu mu doon xëccoo di ko xeemem ci lu dul benn coono. jébbalu gi ñu jébbalu it sabab na mbooloo mu bare bari dugg ci diini islaam jébbalu ñoom itam ndax kilifa moo mel noonu. daje googu ñu daje nag ci Saalum mbooloo ñëpp daje fa ci la giir yi xamante ñu sore woon ay dëkkuwaay lool ci lañ xamante kilifa ya fa nekk it kenn ku ne ak mayam foofa lay feeñe ba ci lañ gisee Maam Mor Anta Sali way juru sëriñ bi mu mel ni da leen raw ci rafetuk jàngale ak wéruk fiq ak dëggu ci àtte ba mujj ñi ñëw ñëpp di laaj ak di sàkku xam-xam fa la ñuy sippi seeni bagage ci moom. Lat Joor it aju ci moom lool di ko laaj lépp lu mu soxla ci ay mbiram moom la koy laaj xaritoog moom ba ak ngoro dox ak ngorom la dox seen diggante mu yor doomu baayam. muy soxna sa Jóob muy soxna Isa
loolu lépp nag Maba mi ngi am kàttan rek dara manqué wu ci ba nim sooboo xareb siin nag ba mu ca sooboo fa la ko yàlla moome. siin dëkk bu ndaw la bu nekk ci Saloum ay séeréer dafa nekk, xeebu gim xeebu ak xat gam xat ak lim tàmmoon ci not ci ab xare, not Saalum not Jolof, wan armob Kajoor, buuru Kajoor nekk ci biiram, tax na mu woyefal ndëkk su ndaw soos yi songe ko ak kàttan gu bare bari goo xam ni siin mënuñu ko dékku, tolloowuñ sax ay doole, waaye nag ba mu koy song it nag def ko tegul ci waajtaay, tegu ko ci ab nos moom Maba. te fekk waa siin ñoom ñu ngi waajoon ba jekk fas yéene dee ba jeex ci défendre seen bopp ak défendre seen réew. dañu daal ba ci ki ci mujj sax bu ñuy dee ba jeexit buñ ci bañ dara, te képp ku ci bokkul ci noonu nañ ko fi génnee ba bu kenn wax suñ secret. ñoom ñu ngi waaj ba jekk ngir dee. moom itam bi muy ñëw mi ngi bari mbooloo lool ak gàngoor ak i bagage ak i jumtukaay, waaye nosewu ko nag, dafa jiitu di dox, arme bi topp ci ginnaawam. amuñ lu may rek bali fetal yi di tàkk wet gu ne mu bàyyi ko leen fa, ñu gis gawar yi di rot ni meññetum garab gu wow di rote noonu. buur bi amul lu may gis yaram yépp di nàcc, mu xam ne day dee ndax daw moom xelam xalaatu ko booba, waaye mu continuer di défendre ak doole ba ni mu daanoo. bi mu daanoo it ba toll ci di waaj a faatu, am na ci encadrement yi ku ñëw bëggoon koo wëlbati bëgg ko jubale xibla, waaye mu ne ko déet bàyyil, ngir yéene jim amoon ci jihaad di moytu kanamam di jëm fenn fudul ci wàllu fa arme ba nekk. noonu la faatoo, mbooloo ma daw, waa siin dellu seen dëkk. ña ko wóotu nag moom Maba des fa di wattu lim jotoon a fatoo rek fatoo xaat yam jotoon a am, mooy dëkk yi mu jotoon a not ci Saloum ñu di ko wattu di fa doxal diine, waaye dolli wuñ ci dara nag. noonu la Lat Joor delloo Kajoor, ndax ña yore wàllu fal ak folli ñoo dem ba jubloo folli maa jooja daal di xalaata fal Lat Joor. jamono boobu français yi dañoo am doole ci mbir mi, ndax bi maa jooja sàkkoo ci ñoom ñu jàppale ko ba mu dàq Lat Joor, booba la ñu am ci nguur gi ab cër ba lu ñuy defat diñ ci waxtaan ak ñoom. waaye mbooloo mi yor wàllu fal ak folli waxtaan ak tubaab yi ci ni leen dañoo bëgg a fal Lat Joor, tubaab yi d'accord leen ko, ñu bind leetar Lat Joor ne ko ñëwal, ñëwee ñu falaat ko. noonu la continuer ak ñoom ba ak juyoo amaat seen diggante, ñu ray ko daal di yilif suuf si ñoom tubaab yi. bi Lat Joor di dellu Kajoor nag ci la sonal Maam Mor Anta Sali ci bëgg mu ànd ak moom ngir di ko jubbanti ak di ko dimbale ci mbiri diineem ak yoral ko àtte bi, bu ko defee lépp lu ma àtte rek mu mën ko wéyal, ngir nee na ko gisuma ci nit ñi kenn ku ma doyloo ni ma la doyloo. sëñ Maam Mor Anta Sali bi mu xoolee ba li gis ni loolu ci war-wari diineem la bokk na ci laabiire nit ngir diine, loolu moo waral amul pexe fokk rek mu jéem a ànd ak moom dem. yaakaar ci it yool bi yonente bi wax ni li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumrin naam. yool bi yonente bi wax ni nit bu yàlla gindee ci yow kenn képp moo gën ci yow booy xonk juri kër yi. yool bi ñu ci yaakaar tax na mu boole yooyu daal di takk ay bagages mu ànd ak Lat Joor ngir doonal ko xaaba yi ak di ko jubbanti ci yenn yi. commandé moom dem mu daggal ko suuf ci peggu kokki ñu di ko tudde Pataar nag soriwut dëkkub Lat Joor, soriwut Cilmaxa. mu amit heure yu mu ko fixeel muy ñëw ngir àtte si, waaye boo àttee ba noppi day dellu ci dëkkam boobee ngir bëggutoon jaxasoo ak
nguur gi ngir lii itteem mooy wàllu jaamu yàlla ak jàngale laajul benn jaxasoo bi moo tax bu masaan ñëw àtte bis sàngam bu fa jógee day dellu ci tool yi ak njàngaleem. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm